wallaay li dafa ñaaw li dafa ñaaw il faut évacuer les femmes. Journalistes yi damay bañ ñu gaañ leen il faut damay bañ ñu gaañ. L'injustice ne prospérera pas dans ce pays. L'injustice ne prospérera pas dans ce pays. Je le répète, l'injustice ne prospérera pas dans ce pays. Le Sénégal est un état de droit, c'est une république. Et nous avons le droit de tenir une conférence de presse dans les locaux de cette mairie. Je rappelle une fois de plus que je suis le maire de Dakar. Et personne ne peut me démettre de cette fonction tant que mon droit de recours n'est pas encore exercé. Donc ce que la police est en train de faire actuellement, ce n'est rien d'autre que d'exécuter une commande politique qui relève d'une volonté manifeste de vouloir installer le Sénégal dans une dictature. C'est de ça qu'il s'agit. Nous ne sommes pas un peuple de poltrons, nous sommes des citoyens, nous sommes d'honnêtes citoyens, nous sommes des responsables et nous sommes des élus du peuple. dama ne yéen journalistes yi damay bañ ñu gaañ leen moo tax ma bëgg ngeen ànd ak dal suñu mënee may ñu def suñu conférence de presse ñu def ko ci jàmm ak salaam suñu bëggee jaay doole bañ ñu def suñu conférence de presse na ko ñëpp déggee noonu dafa am ay nit yu bëgg a jël Sénégal def ko dictature mooy woote jaay doole loolu moom ñu koy def ci am yaakaar am ci ndam dañuy fooy seen xel Sénégal képp ku fi mës a jóg yàlla may la ndombal tànk nga doon président bëgg a jaay doole askanu Sénégal yàlla wan na la boppam yàlla rek a am doole man dama bëggoon def conférence de presse pour mën a leeral askan wi tey lan moo xew lu fi xew du lenn lu ginnaaw lu ngeen di gis nii mooy jaay doole kese te jaay doole indiwuñu fi lu ñu fi indi mooy jéem a jokkoo ak askan wi wax leen lu xew te wax leen fan la dëgg féetoo lu ci des nag suñu avocat yi ñooy def liggéey bi donc damay ñaawlu bu baax a baax lu police yi def nii mais lu police yi def nii loolu man du ma bett parce que tey dafa am ku nekk ci biir réew mi te kenn falu ko du moom mooy président de la république wante moom dafa jàppee boppam président de la république jàppee boppam buur daanaka ci gàttal moom lu mu bëgg moom la ñëpp nar a bëgg te moom lu mu xam ngeen ko mooy moom lu mu gëm mooy gàtt sa ñun nag wax dëgg yàlla dama ne ñun lu ñu fi indi mooy liggéeyal askanu Dakar ñu ñu fi fal nag ñoo doon nag liggéeyal askanu Sénégal ñuy am ci ñoom yaakaar di xaar ci ñoom ñu wàññi dund bi ñoom nekkaat fii nekk di woote gàtt sa kenn mosu ko gis nga nekk ci opposition bi di woote gàtt sa nekk ci nguur gi tamit di bëgg a woote gàtt sa wax dëgg yàlla nag kooku nag moom nit ñi noonu nañ jaaxle parce que police di dem ba dugg ci biir hôtel de ville de Dakar pour tere conférence de presse dañ koy ñaawlu loolu laa bëggoon wax ma bëggoon surtout yéen journalistes yi surtout yéen ngeen jéem a xool nu ngeen defee bloc parce que bëgguma ngeen ñëw fii pour liggéey seen liggéey ñu leen di fi gaañ te am na ñu ngeen xam ne ni lu leen fi indi mooy jëm fi gaañ ay nit jëm fi yee fitna jéem a noggatu nit ñi ak jéem a naan seen fit mais incha allah yàlla du ci ànd incha allah. Ça c'est le message de Barthélémy Diaz moom mi nga xamante ne nag ba léegi moom mu ngi wéy ne bëgg naa def li nga xamante ne moom moo di conférence de presse mais il faut dire tout simplement que les conditions ne sont pas du tout réunies pour qu'il y ait une conférence de presse ici même au niveau de la ville de Dakar parce que la police est au dehors, la police est là devant la porte, ils sont là devant la porte pour essayer quand même de passer et de récupérer peut-être Barthélémy ou bien de disperser les journalistes qui s'y trouvent. C'est un peu compliqué quand même. C'est la cacophonie, hein. Chacun essaie de se sauver. Ku nekk ngi def li nga xamante ne moom nga mën waaye métti na lool nekk li nga xamante ne c'est compliqué na lool fu mu toll nii parce que ku nekk ngi doon essayer def li nga xamante ne moom moo la arrangé pour essayer quand même def sa liggéey suñu liggéey normalement mënuñu koo def parce que voilà